sëñ Katim Touré ziyaare naa la bu baax naka mbokk yi naka taalibe yi c'est-à-dire xam nga lu tax ma commencé di wax waxu yenn ba ci kaw dóor ci suuf delluwaatal ci suñ waxtaanu démb bi muy waaj a jeex Moustapha moo ne kii Murtada moo ne Moustapha may ko mu def 4 appui ku naan la may ko mu def 4 appui kay kooku mooy moom ne moom ci làmb la nekkoon man nag bi ma gisee bind moomu mu ne may ko mu def 4 appui man nag ma ne yenn ba ci kaw dóor ci suuf lii moo indi wax ji waaye xam nga ne man musuma débat naan yenn naa ba nit ba ci kaw dóor ci suuf ab docteur bu demee ba jàpp ne moom docteur la te man waxoon naa ko bu waxtaan ak man dina xeeb doctorat am te démb wan naa ko ci misaal bu ndaw mu bàyyi ba ma jàll muy doog a ñëwaat foofu di loññal ba di ray ba alhamdulilah salaatu waxoon na kaa def ba ma fa nekkee mu gis képp ku waxtaan ak man di nga xeeb sa doctorat bi nga am bu dee doo sufiyanki képp ku waxtaan ak man di nga xeeb sa doctorat bi nga jàngi moo xam nga jàngee ko Saudi wala nga jàngee ko Irak wala nga jàngee ko foo mënti jàngee bu fekkee aqida wahabi nga am billahi boo ñëwee ma yóbbu la suuf moom moo fi indi nag waxi 4 appui moo tax bu ko fi waxatoon duma ko wax. wax ji ngeen di wax toujours di ko talmeex wax ji ngeen di wax naan suñ sëriñ si dañuy toog di encaisser addiya di encaisser xaalis Ahmed Lo mi nga xamante ne mooy seeni docteur ci Sénégal Ahmed Lo moomu borom kitaabu taqdisul ashxaas oto yu rafet yi muy dawal fu mu ko jëlee lan lay liggéey lan mooy fonction am xaalis bi mu am fu mu ko jëlee du ne naa rek koy jox muy ñëw pour réeral nit ñi ci Sénégal fii di oote ci manhaju salaf boo xam ne xamul ci dara oote ci manhaju sunna boo xam ne xamul sax lu mooy sunna koo fi laaj lan mooy définition sunna sax xamu ko sëñ Modou gis nga man bi ma ko déggee billahi dama doon reytaan sax dama ne lii mooy nga bàyyi ba jaan bi romb ngay dóor ci watit bi c'est-à-dire moom bu fekkoon ñeme na man tey daanaka ay 14 heures laay doog a quitté mais depuis démb ci guddi ba léegi lu mu doon def démb ci guddi ba léegi mu ngi ci groupe bi saa yu ma yónnee message dinaa gis ne liir na ko non mais xam nga nag wax dëgg yàlla affaire bi yow bu warul laa jaaxal parce que ñoom seen mbir yi ni ñuy def nii commerce la fi mu toll nii dafa am ay fu ñu koy yóbbu di wane naan ñi ngi xeex ak bidaa yooyu noonu bu ko defee gars yi financement yi di gën a mën a dugg ay lobby yu garaaw yoo xam ne la ñoo gën a garaaw lobby maçonnique yi man yëg naa ko mais da ngay bàyyi noonu rek waaye daal xam naa ne seen jël démb bi daal duñ ko gaaw a nettali man dégluwuma li mu wax sax dañ maa wax ne wax na rek parce que man aw ma jot boobu yaakaar naa nekk ci sama bopp moo mu gënal foofu toog di déglu koo xamante ne ñemewut lu muy wax bàyyi ba nga dem mu ñëw di rey baat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ne ba nga xamee ne am na looy wax kay wax ko balaa may dem amul sens waaw mais yow léegi kay yow fi mu toll nii tontu nga sa bopp parce que li ma waxoon yow moom nga wax nii de li ma waxoon ne maak Alpha ñoo doon wax moom nga wax nii de ba léegi waxuma ne maak Ahmed Ibrahim ñoo doon wax jour boobu dama ne la man ak Ahmed Ibrahim waxuñu ci yow nag sa premier wax bi da nga ne maak Ahmed ñoo doon wax da ngaa weddi sa bopp alaaji waaye comme tuub nga amul problème afallah ma salaf man ak Alpha ñoo doon wax Murtada dugg ci si ba ma ne ko da ngeen may sot yéen ñaar da ngeen nag xam ne man kenn doyut ci man léegi ma yóbbu ko ak ci suuf Murtada ne naa ko laaj mu tontu ci ma laaj ko laaj yi mu xam ne mënu koo tontu mu ne ma naa ko may une semaine ci laa ko may une semaine lii laa waxoon sànq de li ma waxoon de moom nga répété ni waaye marhaban bil wifaq jërëjëf man de maa fi waxoon yenn ba ci kaw dóor ci suuf te maa ngi di ko waxaat képp ku ngeen yaakaar waxuma la mu dem defi doctorat na dem wan na ji université ba billahi wallahi tallahi bu dee ci xam-xam la ñuy wax bu dee ci ay téere la ñuy ubbi te duur xam-xam boo xam ne dañ ko koy wax yu bees liñ bind ci téere yi la ñuy ubbi billahi dinaa ko yenn bam la asamaan si ma dóor ko ci suuf maa ngi leen di xaar lu tax démb seen docteur boobu man ñaanoon naa pour ñu mottali kii bi non ñaanoon naa ñu yóbbu ñu ba 0 heure lu tax moom mu bañoon na firi yeneen bayt yi 23 bayt nga ciy firi 6 di daw li ci des te billahi wallahi maa ngi leen koy répété waat denc naa loo xam ne bis bu ma leen ko waxee di ngeen supprimer application WhatsApp ci seen téléphone yi moytu leen ma billahi li may wax dul ay rëy làmmeñ waaye nag lu leen neex ngeen jëlee ko bu leen neexee ngeen gis ne damay tiitaru wala damay rëy làmmeñ baax na afwan bii mënuma koo bàyyi mu jàll c'est très important xëy na pour 1 minute wax ji nga wax ne dañoo laaj benn sëriñ te tuddoo sëriñ bi lii mooy seen tadlisa di ngeen def ñun dañoo bëgg kuy wax ak ku mënti doon waxal ne sëriñ diw lañ laaj ndax ñu mën cee dellu def taxqiq
ñun saa yu ñuy wax dañ leen di wax téere wax leen page wax leen sëriñ bi ko bind waaye yéen da ngeen toog naan laaj nañ benn sëriñ ban sëriñ la bàyyi leen seen yooyu nga ne dañoo laaj benn sëriñ ne ko diw dafa jàppoon tariqa tijaan génn ci mu ne kooku xalaku na nga ne loolu dafa uteeg alxuraan déedéet uteewut ak alxuraan yow yaa xamul alxuraan lan mooy tariqa tijaan mooy li ma la jox noonu astaghfirullah salaatu ala nabi la ilaha illallah ñett yooyu kay ku ko bàyyi xalaku te boo ko bàyyee mooy ne da nga koo weddi benn ci ñaar la mën a doon soit da nga koo weddi ngir ne loolu baaxut soit da nga koo weddi ngir ne da ngaa am lu leen gën benn boo ci def xalaku nga ndax nit jullit amul lu gën astaghfirullah amul lu gën salaatu ala nabi amul lu gën laa ilaha illallah te bu leen xeebee xalaku bu ootee ne bu defee iddia ne am na lu leen gën xalaku na kon kay ku bàyyi tariqa tijaan xalaku bal du tariqa tijaan kese waaye bépp tariqa wàllu yàlla muy muridiya qadiriya naqshbandiya chaziliya ak arusiya bu mu mënti doon ku ko jàpp bàyyi ko xalaku parce que ci lii lañ lay teg teguñ la ci leneen waaye nag balaa ma lay tontu ci xam-xam dinaa bàyyi ba nga yëngatuwaat avant loolu dellul ci téere bi tudd sharhu sunna bu al barbahaari yaakaar naa seen sëriñ la te mu nekkoon Bagdad xam ngeen ko bu baax dellul ci page 103 di nga gis barbahaari di wax ne képp ku uuteeg benn xaraf bu nekk ci sama téere bi falaa yadiinullaha bi diin ku uuteeg benn xaraf yaa salaam benn xaraf boo ko uutee ak li nekk ci sama téere bi yow xéeféer nga man maa ngi lay taxaddi amul benn tiijaan wala benn téere sëriñ booy gis mu ne la boo uuteeg benn xaraf ci sama téere wala ci sama tariqa yow xéeféer nga xanaa daf naan la bokkatoo ci sama tariqa waaye Barbahaari nee na ci page 103 ci sharhu sunna képp ku uuteeg benn xaraf ci lu ñëw ci sama téere bi falaa yadiinullaha bi diin bàyyi naa la ak bii bi ci topp tama koy tëjee mooy wax ji nga wax ne dañuy ñaan mëdët ne sëriñ si tijaan yi dañoo aaye ñaan mëdët ci beneen sëriñ bu dul tijaan loolu aussi dama lay weddi wax dëgg yàlla li nga wax loolu du dëgg man bëgguma di utiliser baatu fen wala nangam waaye sëñ Xalifa côté boobu kii nañu ci macha allah te xam naa mu ngi préparé ay taalif dellul ci téere bi tudd kashful xijaab am man talaqa maa cheikh tijaani min al ashab bu Seydi Ahmad Sukayraj maa ngi ñëw bu Seydi Ahmad Sukayraj ci kashful xijaab dellul ci page 89 ci tarjama Seydi Ali Harazimi nga xam ne mooy taalibe cheikhu tijaan bi gën a mag di nga gis Seydi Ali Harazimi bind cheikhu tijaan lettre bu gudd kashful xijaab ci volume 1 ci page 89 ci biir lettre bi mu naan ko garantil ma nangam bi ko cheikhu tijaan di tontu bokk na ci lim ko ñaanoon pour mu garantil ko benn secret ci benn suura ci suuraat alquran yi cheikhu tijaan lu mu ko wax ne ko waaye secret boobu ngay laaj na nga dem nga jàpp ba set nga julli ñaari rakk ci waxtu boo ko mënee nga jàng salaatul fatihi maanaam salaatu ala nabi benn yoon nga jox yool bi ahlun nubuwati mooy yónnentu yi wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon yónnentu yi ci jamono ji minal awliya al ahya maanaam doon yónnentu yi ñi nga xamante ne ñoo amee wirasa nabawiya nga jox leen yool bi que ça soit tijaan wala murid wala lu nekk mu ne summa taquumu wa taqifu mustaqbilan nga jublu xibla nga daal di wax ne yéen ñi nga xamante ne yéenay ahlu dusturu nabawiya maa ngi leen di sama jëm mu ngi ci seen suufu tànk maanaam maa ngi sukk ci seen kanam nga daal di jàngaat fatiha boo waxee loolu ba pare nga jàng fatiha benn yoon nga addiyal yool bi ruuxu Seydi Abdul Qadir Jeylaani ak ruuxu Seydi Ahmadu Rifaa'i ak mboolem waliyu yi ñu faddu ak ñi teew nga daal di jàngaat fatiha beneen yoon nga addiyal ko ruuxu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nga tëjee ko mu ne boo defee loolu ci ngay amee fajub aajo ci secret boobu ngay ñaan lii Mawlaana Cheikhu Tijaani moo koy jox Seydi Ali Harazimi ci secret bi mu ko ñaan sama mahallu shahid ci wax ji mooy addiyal affaire bi def tawassul ci Seydi Abdul Qadir Jeylaani ak ci Cheikh Ahmadou Rifaa'i te ñëpp xam nañ ne ñoom duñu ay tijaan kon bu fekkoon ne tijaaniyatu day xaraamal tawassul wala jottaliku ci keneen ku du tijaan kon lii du ñëw ci suñ téere yi te lii bokk na ci awsaqu maraaji tijaaniyati kashful xijaab bu Seydi Ahmad Sukayraj
volume 1 page 89 tarjama Seydi Ali Harazimi dellu fa nga xool Cheikhu Tidiane mu ngi digal taalibe mi ñuy jottaliku ci yàlla tawassul